samadin gorgo samada yumal adna nabi lan yamba za moolen tay ni yaati metti tayir ba tudi ngi ngi def tudi fi yaati sangu yene mo yaati ci baati jangam nga ca mom ni deddu ko am yaati wa innaka tak ala qulqin atina la yalla wax fa sor ni mo yaati wa lam talaqatu ayni ni yaati de qalqin aw bi qulqin kan yaati dikon def yene bi nambara wona am kal kamalan aw jamalan kan yaati laqad ba qalqala ka ni ma qalqan wa qulqan musaba ma ni tudde yaati la ba za li karam ya jod musambal bakamo du tune takare ha ja la la ja la ja mo ja ja sam bala bala du tune takare ha ja ja la ja la ja jor sam bala la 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 bakamo du tune takare ha ja salam ko couleur ko mo xey te gamba ko mol couleur ko salam ko mo xey tabaraka fi kam ngel yaati gudul bari sel wadi ko sen ceyta deful abdou mu tan ngay cam bayati ree ni fete ni gay dox defanga dama ni mani tuul bayati wawul bané ko te yaramam lu lal weñ teul bané lambax ak ju bayati dina ko bané di saw bani ru te faful ñanam doga da du mo te wa ñanam taxata duma taxawa yaasin ko langoo mom musulma te ko nga di duñ ko top ci mom rola nga del ba yaasin doxin wo ñu def ci am ko lay ci ko to te tentu mbala da da ba ba yaasin loxo mi salam yi selle yalla fu dem te waram yi ñu lok so rola yaasin leen yene wer ma li bitu ñi te tagal ba ko profet mo meena ñaw ba yaasin te yene do xul won wala leen te segul fer lu xaja ban ne ni ko nonu yaasin yatam da ban jandi bi ne biram sew mu xereer yatam da ban jandi biram sew mu xereer nasul mo jël la xam yene nasul yaasin ndigal na ne xit ndigal sama lañ ko molal te dokk ndam ni yene mar ba yaasin te xar kanam day sewir badri jël mu jël fa di mara ba yaasin bakkan na fen man ni na tal ba mer wor tu ñi sedd ci fen yaasin di ko di su di ñen di gene aw ban ko lu ma fa gën ci nit te fa yaasin ya xala ko fi ki da da ka anbar te raw ga bo ri bun bun gun gun ja ga ya ga ko fi ki da da ka anbar te raw ga bo ri bun bun gun gun ja ga ya ga ga bo ri bun bun gun gun ja ga ya ga bun bun ya ga ya ga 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 bun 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 ya ga ya ga
bundul jaga yasin lom ya dak suka dak aglem te nekani dak te yakani do wayasin lom ya dak suka dak aglem te nekani dak te yakani do wayasin gani ni di sekkel di ma tindi mel kan walay gacce nga per kal di wayasin bu ma fe kanre yow nga ko ngotay say sumu ñe muy melak di melak wayasin te sekkel yalla way sama na planter bu melni ki yow di taw ci la wayasin ndamal yalla am la am ak jallu yalla am la yasin di yasin di dal di ma wayasin kawar gane la do soy bama ci sa bandul di mel meli ndel na ni wuru fa yaasir te fasam ya nga ma ni wuru su deewul di leer leer tay bitani ko ka yaasir la xam yara taxe me neegay fer yi di te yene nit man ki yo fa yaasir gatam ya ni wandel ila jaate ba man ki mol dala ni wuru fa yaasir ba tan ene bak tamil sam nenu ba ci mo ngal yi borom ni ya fa yaasir ba tan ene bak tamil sam nenu ba ci mo ngal yi borom ni ya fa yaasir yu xol kan man ko gege yi ganaam amul tak neena taaba la fa leer fa yaasir su ba de gam game ki neew ci saay xol ma di xol kan ni neena yaasir ci tu ngala di ma ko yalla tungal salam ko defal sabila ta ko yaasir te ker fega daan tax ci xol dina am sal dana wax ndank tay dox ndank yaasir dal te derul nasul betamul te takul te lebul lam yeen def yer ba yaasir tan ngal ya ganawam ni tan be jaha ti mu bu yan na ba yaaga Ya ganawa ngam ya gnaaw ni tam da xati ni yenn nga yaati ma la tay xamne dama ma ñetti yoonam rahas mu sa ni di ko la la yaati te ñam di waji na fatina la gontal ñoo do baal te jine la di yaati ni nek di jaal jaal na ma dem madina wa makkata marwata ki sa baba yaati ku dem bakaram mu soppi la soppi sa tur ni la la ala haaji ngay ci baal yaati ku dem bakaram mu def ni ci li motar ni la ala haaji ngay ci baal yaati te ne xol te ma am angari xaar ni ko mané mel nga dem ziaru yaati digontaka xey dafa ge di dox ci dekk di xul ci ndoxo yaasir di rombi gardino tay ñet ba jidda di tanku di dox ba bu te bi wala yaasir ñu nekk di jaar jaar na ma war fa parna bo ad yoni sa dina ba ma yaasir ma noor ci neer na ci di taw ci ay ad li ñoo mu salaam ma tabbi ci suu ba taxta sere mi yool li li ma xam ci moma jaar yaasir li nekk di jaar jaar na ma te na jaalo di jaalom jaar ba jël moma yaasir li nekk di jaar jaar na ma te di ma jaalo Yeah.
ak jaal ba jël ci jaal ba yaasin ci lay jara way ci lay jara nax di neexal di jox li bi door ba desi do ba yaasin ci lay jara wo di jox ci jeen ba duul seen ci lay jara wo di jox ci jeen ba do seen ba desi jeen ba kinn li seen ba yaasin ci lay ma jël jaar ba kan baam kun ba wax juma di kul fa yakul ba yaasin ci lay ma jël jaar fa kan nan teuf baraw ci leer yi di lay ba yaasin ci lay ma jël ma fop anga ci ay adma angale ba xarma len angay ba yaasin kilema jara fete salma walayla wa indul nama de ci am yaasir aya jall mo way ni sey ta bombo mala ko yarabi nak ngere ma yaasir aya jall mo way sa bakami muñal jaw na sakar karam bi te xol ma yaasir dama so way dem nga tax samun ken de waji xamul xamal kam ba yaasir ma dem fa te di wala fa dama de ne ma ko fere ma ngi jall yaasir te ma ngi ci jall ba may jall den so ma jël minet dima yel ba yaasir debu ma wala ma del fi wax xibaari ma xam ci yaasir ma ne ci lim nga ni ma xam ci yaasir wala sama ba gisul sama ma tuddul te xel mi dajul ku melni ki jaala yaasir amul ci malaaka fekkani ci bu jinin te bayima ak ngana yi di melni yaasir te malaala ñak mu ko lacc mala ko turan balay ko boru mu ku melni ki yaasir ñu na ma amul ci gaay ween te bawol te ñu bëgg ñoo xamé ci ji maaka yaasir malaaka fa ardu ci ci mat ñu dul de ñu na ma amul fi kenn lu melni yaasir salaam jaat salaam jaat faydaam ji ma xam ci yaasir gisee ko won ci adam mama yaasir salaam jaat faydaam ji ma xam ci yaasir gisee ko won ci adam mama yaasir fi te mo ma xam du japp duram du salit ku yedi nga lak jibril xamna yaasir ngorom gaat manu gaat bari bari am jom yawam gaat tar ba ñoo bolo ko yaasir xeyamaat xelamaat xey gaat tamal gaat na mu jël salanta ñu jaal jaal jël jaal yaasir ku ñu ma jaal mu faranga ya muire ko rab le mu wa du fa jay aaje yaa